tax ñuy jaar moo di sàkku ci yow ay ñaan wan nga ñu yoon wi wax nga ñu lépp ci sa biir alxuraan. Alhamdulillah. Ummi. Waaw. Ummi. Noo def. Maam. Nga si jàmm. maa ngi si jàmm. Noo def coono. Alhamdulillah. An sa yaay. sama yaay ñu si biir. Dama la woon ma. Toog na. waaw nijaay. Waaw kay. ay ci jàmm. Soxna Ndeye na ngeen def. ñoo fi. Nii daal. Yow foo ne woon. man dama doon nelaw. Woor gi daal nii mën na jàpp bu koor gi jeex nelaw rek. koor gi daal métti looloo tax ma demoon waaye nelaw. koor gi métti na nag waaye nag foog ñu kii ko nag. wax nga dëgg noonu la sax. man mii si jumaa ji laa jógee waaye tàngoor moom fa jëlee de waaye nag sant yàlla ndax jëlee naa fa xam-xam. waaw loolu baax na. ndax imaam bi xutba na fa lu am solo te li mu ko xutba yëpp nag bëgg ngaa ngi defa ko yow mii ak yéen sama njaboot. waaw parce que kat njaboot bu kilifa bu ne sàmm la te ñoom danañ ko laaj ëllëg nu mu doon sàmmee njabootam te bëgg naa ngeen ne ngeen gën ci njaboot yi waaw te koor ak ren jii fas yéene naa ngeen woor ko ba weer koor gi jeex dégg nga ma ummi. te gone bu bëggee am jom ci ak ngoneem la koy tàmbalee jéem a fas jom jëmale mag gis nga koor boo ko ñemewut ci gone boo màggee da ngay ñàkk jom rek dégg nga de. waaw soxna Fatou. jàppale ko ci. waaw dinaa ko def. ngeen defee ko na mu waroo parce que li ma dégg imaam bi xutba kat koor am na solo da ngeen góorgóorlu ci loolu. waaw dina góorgóorlu. waaw. waaw li nga wax moom rafet na noonu la. waaye loo bëgg rek yow si la ñuy dox dina la ci jàppale. waaw na ngeen ci góorgóorlu bu baax. waaw dañ ci góorgóorlu. jaamu yàlla. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. El Hadj Baara. sëñ Moustapha. maa ngi lay ziar de. yàlla na yàlla nangu. soxna Fatou. waaw na ngeen def ak coono yaa si jàmm. alhamdulilah baarikalla. na ngeen def ak coono waaw sant nii rek. naa la kër gi yëpp foo demoon. waaye xam nga man koor gi damay nelaw dama doon nelaw. nelaw yi ngay wàññi yow sa moroom yëpp bu tusubaat jotee dañuy jàpp ba seel dem sa jumaa di julli ji kilifa nga nag Moustapha. nga man c'est que damay naaje tëdd. loolu moo waral pour ma nelaw bëccëg gi day bëri daal lool. waaye guddee tëdd nag waru la. man daal lu may nelaw xaw ma lan la. guddee tëdd gi daal waru la. waaw loolu sax man. maanaam xale bu fi ñëwoon fii barki démb. maanaam xale bu sol bu mu xaw ma orange la xaw ma son. xale fii ci kër gi. xale kay ñëw fi. ba muy génn sax romb na ma. waaw ndax moo fi ñëwoon. ndax man. ndax mooy sama kii nii sama. wax nga dëgg doomu Malick Ndiaye bi. koñ bi ndeysaan Malick Ndiaye si kim. Malick Ndiaye si kim fii. wax nga dëgg. moom dafay ñëwoon te yëguma ko. waaw ñooñu daa fekk nga julli ji moo tax. oui wax nga dëgg. dama Malick Ndiaye la kat ndeysaan. xale ba dama kaa gëj a gis ak ngénteem laa gëjoon seen kër ngénteem. waaw Cheikh la dama astafurlaa sax maa ngi. dafa loo siy laaj. dara xam nga xale yi. ñoo gaaw a màgg. kooku ngénteem laa ko gëj a gis. léegi nag moo tax ba ma gisee tey affaire bi def ma ne. dañoo gaaw a màgg ma dama ko gis. déglu xam naa la xam si jukkoo dañoo yàgg xamante nan xamee nan déet waa Baara. sa dooma sama dooma kay. dama lay teel a waxal rek. waaw loolu la sax de. waaw sama dooma kay. waaw waaye xam naa damay mujj jóg rek dem jàkka ja. jàkka yi lan kon li may waxate jàkka yi 4 heures foo ko gis ba nit ñi jullee ba léegi nga naan jàkka. damay xutba ji. say mbir leeru. damay xutba ji di. xutba. xutba 4 heures mosuma ko dégg. waaye soxna Nday dimbali ma ci bopp. xutba 4 heures moom damay amul fenn. xutba de damay xutba ji de. seen bi bëri ngay caaxaan ne leer na ma boo jógee fii jëmoo jumaa ja baax na. xam nga dëkk ba man 4 heures lañ ma daa woo mooy xutba ba par taxi da ci tëri ay kaamil chaque 1 heure de temps damay xutba ji. xutba de moom loolu kese la du dara. xam naa maa ngi ñoo dem jàkka ja rek. waaw baax na maa ngi xutba ji waaye. waaw baax na baax na kon. kii bëgg jigéenam gi du jóg ci moom mukk kii xamoo ko de. xutba 4 heures leer na mën a jëmul jàkka ji. waaw xam nga ne xutba 4 heures kat moom a juddoo ba tey mosuma ko gis. amul waaw fenn mu waxati dëgg. day jaaxaar rek. yaa si jàmm. fa tabarakallah ni nga def baax na. yaa si jàmm de. naka koor gi. koor bi ñoo ngi si de. yaa ngi si kawam de. waaw. tabarikalla kay. ni nga def xotteeku la de. waaw gisoo. yaa ngi si weer wi wala yaa ngi si koor gi. tonton Tafa man de wóoruma ndax dama am feebar boo xamante ni
fu ma toll dama di war a naan samay garab. ah ndeysaan kon da ngaa feebar nii ah waaw loolu la gis nga yàlla tegul benn bakkan lu mu munut def ne koor soo ko mënee def ko soo ko mënul bul ko def comme que da ngaa feebar am nga droit bul wax xale bu mel ni yow sax dafa dagal sax ñu teggi leen ko man de looloo tax sama docteur ne ma. bul woon ndax comprimé yi moom par force la dama ko war a naan par 30 minutes nag laa ko war a naan. est-ce que man ni ma gisee nii damaa amee insomnie nii de moo tax dama war man nii insomnie laa ama de te nijaay gi sax bu mënoon a dakk dem mu may gënal nijaay tonton yow tamit man nga te man dañ ko war a jox cër moo tax rek ma dugal si tonton bi. baal tonton gi dee wax tafaa rek baax na de tafaa rek amul problème. kii amu fi ndox am naa ndox. waaw xaaral ma woon ndox. waaw may ma ndox waay may ma ndox waay kii de docteur rek war naa kaa seet ok comme na ko dee naan xale yii ñamu mag lan de jërëjëf waay yeesu ko jërëjëf waay damaa weesu bi moo tax man lu may war lu bëri feebar yi de yow léegi moo xam ñu bëri ñàkk woon. salaamaaleykum. mais Mati. c'est vrai ou quoi. mais Mati lii la. papa moo wax naa ko may ndox mu may ko. mais ma gëm te mu toll nii weeru koor heure bii mu toll ci saal yi mel ni jigéen ñi di naan ndox. sëñ bi yow lan ngay def fii. déedéet xam nga doo ko laaj biir rek doo ko laaj biir bëccëgu weeru koor ma gëm te mu toll nga dangay naan ndox. doo ko laaj biir xam nga Mati ci biir maa ngi ñëw di jënd say affaire yow sëñ bi yow lu moo la dal. xam nga rek koor gi bu ñëwee damaa feebar maa ngi ñëw moo tax mënuma. mais boo feebaree nga toog sa kër da nga dem hôpital mais ci kër yi jàmbur yi ngay grand place ñëw di xale yu ndaw yi nga war leen a conseil ñu woor nga ñëw di yàq seen koor di naan ndox seen kanam. oustaz laa dama lay jommal de. yow nga jommal sa bopp ba pare bëccëgu ndara kam ngay dox di lekk ci weeru koor yi ka naan yaa jommal sa bopp. xanaa doo dégg ni ñu naan tonton Tafa man maay tonton Tafa oustaz bu mag bi nga xam ne 36 cas bi lay wàcc si bis bi moom ngay waxal de. yow doo tonton Tafa de tooñ Tafa nga yow yaa tooñ ñi tudd Tafa ndax yow exemplaire nga war a doon sa mbaxane bi ak sa kurus gii nga war a ñëw fii pour jàngal xale yi nga ne fii naan ma dangay naan ak dangay laaju ndox lii noo ko ma ne. dama ko doon laaj biir rek de xam nga koor gi day baax xale yu ndaw yi nga leen di laaj biir dama ko doon laaj biir rek doon ko waxal diineem rek de. yow koy da nga ko doon dugal. ndax yow kii bu dee xale la xamul li waree ci koor nga war ko ko jàngal jàngaloo ko nga ñëw fi di ko jàngal ni ñuy nekk nuy naane da nga koy yàq wala tax a jóg waaye nag li ma la mën a xamal na mujj tey ma lay gis sama buntu kër gi na mujj tey te nag su ma ko gisaatee beneen yoon fa ngay waaraate jàkk da ngay waaraate fa laa jëm. déedéet bu def lu ñaaw xam nga nit ki da ngay boo defee lu baax ba pare da nga am sutura. yow lu ñaaw yaa ngi jiite yow lu ñaaw yow xanaa nga naan. damay fàtt fii dee. dégg nga ne nag xam nga ne jugul jugul ci romb ma ni nga naa maa ngi lay nekk rek instruit mooy mais nga toog sa kër fajoo ko. miskeen. ñàkk ful la.